waa xam nga ki nga xam ne mooy Namrud dafa daje woon ak yonent yàlla Ibrahim Firawna daje woon ak yonent yàlla Muusa mu mel ni Firawna soxna sa nekkoon na koo xam ne ku gëmoon yàlla la ba yàlla tabaxal ko néeg ca àjjana muy Asiyatu te Firawna nekk ki nga xam ne moo war a dem safara kon dafa mel ni Cheikh Mandoumbé ci sa biiri kàddu ci wàllu sëriñ xam nga jamono dafa baaxoo kër guñ fekk rek mu nekkoon ne seen maam ñoo yoroon wàllu diine ji jàpp nañ ne doom ya ñooy donn loolu te diine duñ ko donnee noonu duñ ko donnee ci askan ndax ki ñu bari yaakaar muy Sëñ Tuubaa daf ne wax lam bi annama tafawatul wara bil hilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yufdilu man fudala la bi sabi liman qaditala mu ne na nga xam ne ci xam-xam ak ci diine nee na ngëneel fala ne waaye newul ci askan di woy sama baay di woy sama maam te sëriñ si nga xam ne ñu ngi woote ay mbooloo di leen wuyu si xamlewuñu yàlla Sëñ Tuubaa tëkku na leen de ndax baat bii nga xam ne mooy wird dafa xotteekoo ci al wuróot muy root te Sëñ Tuubaa ne wa in hajasta an waradil mawridi fala tahuq an huaqi min ahad bu fekkee yow mi ki root si mënoo koo duyal nee na bu ko gàllankoor te gàllankoor boobu bokk na ci wooteeg cëriñ ci sa turu baay wala wooteeg cëriñ ci sa turu maam te la sa maam daan def defoo ko te adduna yëpp nanguwuñu doomu docteur bu jàngul médecine pikir leen nanguwuñ ko nanguwuñu doomu chauffeur bu leen kondiral te jàngul dawal léegi nag li tax ñu nangu doomu sëriñ jiite leen te yorul xam-xamu sëriñ loolu ma jaaxal kon bu fekkee xam nga fii ngay waxe ci Namrud dafa nekkoon buur boo xam ne dafa yëgoon boppam ne moom rek moo fi ne Azar mi nga xam ne mooy bàyyi Ibrahim ñëw ci moom di jaay ay yàlla ay xërëm yu ñu daan def tudde ko yàlla di koy jaay Ibrahima moo tax nit dafa war a deñ kumpa te war a gëm ne dafa war a doon dara Ibrahima dafa ñëw ci yaay ji ne ko waaw yaay kuy sa borom mu ne ko Azar sa baay mu ne ko waaw sama baay nag kuy boromam mu ne ko Namrud mu ne ko Namrud nag mu ne doom noppil loolu kenn du ko wax waaye xam nga rek doom ju doy waar ju nar a doon dara mu ñëw ci baay bi laaj ko ba Namrud déggee loolu rek la fexe ngir ñu tabbal ko ci aw sawara kon kooku jàppoon na ne mooy yàllay suuf Firawna moom def ne maa alimtu min ilahin xayri man daal diggante kaw ak suuf xaw ma fi benn yàlla lu dul man mais ci ban cadre la ko waxee woon parce que yàlla moo ne wa man yaqul minkum inni ilahun min duni wa zalika najzi jahannama wa kasalika najzi zalimin looloo tax ndeysaan ñi nga xam ne ñooy li nga xam ne mooy ñi nga xam ne ñooy cëkkal di wax ne ñi naan may yàlla xanaa jànguñu aaya jooju yàlla dafa wax ne ku wax ci yéen ne man yàlla laa lu dut man ci sama làmmiñ la ko waxee nee na kooku safara lañ koy fayee
waaye am na koo xam ne rajo yi am na doole lay wax waxu rajo bi leer na te rajo bi waxut dañ koy waxe bu doxoon tuuti rek gis kiy wax ci rajo bi waaye bu doxee ci baatin tuuti gis kiy wax ci nit ki ndax kooku la yàlla wax ne haza kitaabuna yantiqu aleykum bil haqq nit kii de mooy sama téere bi may waxee dëgg kon téere bi mu bind dëgg bi mu bind lu dëgg ak bi mu bind dëgg ak bi muy waxee dëgg du benn téere bi mu bind bindal boppam bii la waaye téere bi itam ci lay waxe waaye bi mu bindulu nag mooy bii ñuy jàng ba mu yóbbu dem jëndi verre te li ñuy seet duñ ko gis ndax yàlla la kon yàlla jooju dangay tëj téere bi dem ci ku mel ni Mouhamadul Amin Gueye ne ko damaa bëgg a àgg ci yàlla te pourtant yow bi ngay ñëw yàlla nga àndaale moom nga fa bàyyi moom nga fi fekk di ko laaj nit wala ki nga jàpp ne nit la moo tax mu ne mos nay xibaar ak njébbuloom ba wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe kon nit ku ne yàlla boole na la ak ki la moom comme nim la boole ku la jur soo doxee ba gis ko weddi ko boo dee dem sawara soo doxee ba dee te gisoo ko boo dee dem sawara waaye soo ko gisee ba jox ko sa bopp nag mu delloo la sa bopp jamono boobu àjjana ngay dekkee kon yéen mbooloo mi yéen waa Yeumbeul ak waa àdduna bi yëpp ñëw leen déglu li njàmme daaru di wax boo jàngee mu won la ko ci li nga jàng soo jàngul te am xel mu neex mu won la ko nga gis ko waaye ku rëy bokkut moo tax laa ilaha illallah ñaari yoon képp la ñëw ci alquran innahum iza xiila lahum laa ilaha illallah yastakbiroon mooy ñi nga xam ne fas yéene ñu ko jël ñeneen ñi nag mooy fahlam foofa itam waxut ne waxal def ne xamal annahu laa ilaha illallah wastaghfir li sanbika walil mu'minina walil mu'minat wallahu yahlamu mutaqallabakum wa maswaakum waaw léegi mutaqallabakum wa maswaakum seenu wëlbatiku ak fi ngeen di sax yàllaa ko xam kon daw leen ngeen xami laa ilaha illallah moo tax jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla di tiitaroo waaye jëmmam sax mu ngi naan wa yuhassirukumullahu nafsahu ndax am na foo xam ne da nga fa gis turu yàlla wu ne fang te doo fa gis turu Seydina Muhammad moo tax mu ne maa ngi leen di moytandikuloo sama bopp parce que man damaa ñeme lu tar kon ku ñëw ci man da ngay tar waaye ku ñëw ci Seydina Muhammad kooku sama xarit la sama soppee la dama koy teral asalaamaaleykum wa rahmatullah